salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission entretien di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen sant di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah sëñ bi ci commentaire yi ba tey dañu am ñoo xam ne ay élèves lañ ñenn ñi nekk ay étudiants ñenn ñu war a def bac ak wala BFEM kiis bi lañ bëggoon xam nu ñuy def am ci. waaw wàllum kiis nag daa doon mbir mu am solo doon mbir mu am njëriñ dina am nag yu ma leen ci may gone yi mun koo jëfandikoo ndaxte examen yi mu ngi ñëw waaye dama leen di may kiis ba noppi may leen loo xam ne dana tax xale bi buy examen du ñàkk examen bi ba noppi yàlla dana ko ci boole ci 4 premiers yi ndax loolu kay mooy li am solo ci borom école yi ak si waajur yi nit ki nag ndeysaan suñu borom bu dogalee muy jàng li ma doon wax ne nee naa xale buy jàng yu baree bari bu ci bàyyee xelam rek moo tagal boppam mënoo boolee ak jàng sa xel war caa des 100% nga bëgg koo boolee xibaar bu nekk ak série bu nekk nga xam ca boobaa mbir mi du sotti dégg nga doomi aadama bi buy jàng dafa war a xam ne day jàng bu bàyyi ci xelam 100% dana ko dimbali te dana ko wallu ba jàngam bi xel mi yëpp dana si mën a des nu mu wari gone yi nag ndeysaan da nga ciy gis koo xam ne da ciy sonn lool bëgg na jàng mi waaye li jafe-jafe mooy xel mi moo du des mooy concentré wu la mënut xale yi nag léeg-léeg da ngay gis koo xam ni dafay bëgg boolee jàngam ak càpp-càpp mënul yem waaw waxi nag déggin na laaj xale yi dañoo doy waar léegi dañoo sañ loo xam ne sax mën ni sañu léegi nag loolee mënul sotti parce que mënoo boole ak la kii nda wax na ma lii wax na ma lee kii bàyyi na ma ñoom copain ak copine léegi lañ def école boobaa sa xel du mën a des si jàng na mu wari xale buy jàng dafa am lu ko war àdduna jarut ngay daw bay daanu xale yi may déglu jarut àdduna kenn du ci daw bay daanu defal ndànk nga continuer jéem a suivre sa avenir dëgg la jàng taxut a tekki waaye dana dimbali ci yoonu tekki ba lu baree bari du doon sa jafe-jafe dana yombal daal dana li taxal yoon dégg nga ndax boo jàngu tey lu baree bari nit ñi mën nañ la cee nax mën nga gis fu ñu bind tubaab doo xam nuñ koy liiree mën nga ne daje tubaab wala jëflanteeg moom doo xam loo koy tontu mën nga daje doomi aadama ndax ñun suñu làkk olof bi tey jii sax mën nga wax français def ko ci portable mu traduire ko anglais mais suñu làkk olof bi amul loolu comme nag amaguñu moyen boobu nag fexeel jàng bi nga bàyyi ci sa xel 100% dana ko yombal kon gone yi buñ ci nekkee bu ñu jël jàng mi rek xalab ko non jàng taxul am lii taxul am ni am na ñu jàng waaw loolu dëgg la mais daf cee baax mu dooleel la loo xamul xam ko daf kaa gën dégg nga kon nag gone bi jàng na bàyyi xel 100% ci li muy jàng te bu leen jàng ngir passé classe yi waaye da leen jàng ngir xam classe bu nekk mën nga doon ki gën a nilaat ca classe ba waaye ëpp fa xam-xam ci classe ba loolu du ca dara kii nu mu tuddati note yi taxut xale bi xel waaye danañ xam nañ lay programme bi ba sa xel mën a gën a yokk ci sa jàng kon gone yi lii dama leen koy digal ñi nga xam ne dañuy jàng ba noppi seen xel yi mu jàpp dara ndaxte kër bi daf ci am solo lool ngay jàpp leçon yi dana tax nga tàmmal sa yaram loolee xale bi jàng na fexe xool ku set ku sell mu bindal ko alam nashara aaya bu nekk mu dugal ko ci yaa muhammad alam nashara la koy bindal aaya bu nekk mu dugal ci yaa muhammad am na ci yoon boo xam ne lem lay ànd ak ndoxu sam-sam yoon bii nag ma lay wax danga koy boole lem kase nga koy naan boo ndékkee balaa ngaa ndékkee nga koy naan nga dem jàngi gis nga loolee xale bu ko ci jël di ko jëfandikoo incha allahu rabbi lépp lu mu jàng dana des si bopp bi te bu duggee dana toog ci bopp bi ndax loolu rek ci li ëpp solo am na ci kiis goo xam ne mag ñi dañ ko daan liggéey mu doon kiis yoo xam ne xale bu koy jëfandikoo sa xel dana neex lool ci jàng waaye danga ci bàyyi xel da ngay ut 11 tàndarma doon na nag kiis goo xam ne yéeme boo xam ne loo ci waaye wax rek am na lu mu baax da ngay ut 11 tàndarma bu nekk nga jàng ci ahamu saxaxu xalaxu yesu ahamu saxaxu xalaxu yesu ahamu
saxaxu xalaxu yasu moom nga ciy jàng muy ismu jalaal moom ngay jàng ci tàndarma bu nekk 11 fois nga jël loolu yëy tàndarma bi da nga koy def si ndox ñu fanaan ci benn bu nekk da nga koy jàng balaa ngaa tëdd nga jël loolu bàyyi ko si ndox mu fanaan heure boo xëyee di jàngi nga lekk ci benn kon dafa war a doon fukki fan ak benn boo ko yëy nag doo ko ci jàng jaru ko ndax defoon nga ko ci benn guddi goo ko def baax na waaye nag dañ cee sabab lu guddi ko àjjuma da caa gënoon dégg nga ndax bésub leer la te guddi googu dafa bari li ci leer te dafa bari barke bu ci am loolee dana neexal xelu xale bi loolu nit ki nga xam ni ba tey jii nii xale bi nga xam ne xel mi dara du ci toog ba noppi li muy jàng daf koy xool waaye day mel ni dafa doon loo xam ni musu koo xam xale boobu dafa am lu yomb lu mu koy digal day fexe mu wut boolu nickel mooy bool yi nga xam ni dañoo mel ni weñ boolu nickel lay wut bu amee boolu nickel mu daal di jël bool bi des ci ndox daal di ci jàng allahu nuuru samawaati masalu nuuri yi kamiskaatun fiihaa al-misbaah ba aaya ji jeex mu ëf ko ci bool bi wala ñu jàngal ko ci juróom-ñaari yoon aaya ji ëf ko ci bool bi bu nekkee nag mënu ko caa jàng mu bindulu ko ba mu jeex mu xoj ko ci boolu nickel bàyyi ba weer bi génn ba weeru badar génn xam ne moom dafay leer nañ waaw dafay leer nañ weeru badar bu génnee mu teg ko ci presque ay 15 jours buñ ko defee lay commencé di génn mu teg ko bu ko tegee weeru badar gi tiim ko guddi gi yëpp weer bi tiim ko bu ko weer bi tiimee ba mu xëy suba bu xëyee suba mu jël ndox moomu naan ci raxas si boppam kookee day neexal xel bokk na it ci yoo xam ne mën ngi ne ne xale bi ni muy gisee ni muy xamee turu ndeyam ak turu baayam noonu lay xamee la muy jàng xel ma dana neex ba jaaxal ko moom ci boppam dana neexit ba jaaxal ko ay mbokkam am na ci yoon yoo xam ne dañ koy boole boppu xar xale bi lekk ko moom kase waaye yooyu yëpp yi ma fi joxe boo ci yemee rek xale bi xelam dina neex te xale yi buy jàng waajur yi dee leen jàppale gone yi si kiis kiis nag moom xale bi bu nekkee ma ngi jàng soo ko manee sax na nga def weer bu nekk doonte ñaari yoon la ciy naan kiis na ko ci naan boo ko mënul ba mënul nga def weer bu nekk mu naan ci benn yoon kiis parce que dafa doon yoo xam ne dafa bokk ci jamono doomu aadama bi daf ko war di jëfandikoo te dafa doon yoo xam ne gis nga ni ko gone yi di jëfandikoo noonu la ko mag ñi war a jëfandikoo am na ñoo xam ne tey jii permis rek tey buñ koy passé mënuñoo jàpp li ñuy jàng xam nga kon kookee kiis baax na ci moom te jamono ji dafa bëri loo xam ne mooy distraction yi mooy yoo xam ne tey da ngay mooy mumbaay yee xumbaay yi dafa bari léegi dégg nga tey dafay yomb loolee gañe la dégg nga nit ki nag doomi aadama bi bu nekkee nag tey suñu borom dafa dogal mu bëgg xel mi di des si lépp loo xam ne mu ngi koy jàng ba nag boole ko xel mu neex te di jàppin gu mucc ayib lay jëfandikoo yii ma la wax dégg nga bi nga xam ne mooy may xale yi examen dangay fexe gis nga lii wala dama ko répété na ci nit ñi bàyyi seen xel bàyyi ci seen bopp lu ko ci gën a gaaw amul nit mën na laa wax lu ne garaawal lu ne waaye lii ma lay jox moom lu ko ci gën a gaaw amul da ngay fexe ku la bindal war a fax naahu makaanan aliyan moom la lay bindal 66 nga boole ko suuf école di ko sangoo xale boobu école bu mu dem moo ciy jël pay noonu la ma ko góor gi joxewul te noonu laa ko joxe waatee amuñ ci dagg amuñ ci kii war a fax naahu makaanan aliyan moom ngay bind 66 nga boole ko suufu école di ko sangoo école boo dugg xale bi école bu mu dugg di fa jàngee moo fay bokk ci ñi tey jël pay te xel ma dana neex loolu te du gàllankoor kenn te école boobu kenn mënu ko faa gàllankoor xale bi nga xam ne nag dafa amee cat wala mu am liggéey bu bon ba mu koy teree la muy jàng muy des si moom day wul ñetti lañset ñetti limon ak ñetti puso mu daal di jël loolu xooj ko ci benn soo mu def ci fuuf bàyyi ko ba mu xëy suba mooy sungu fa fuuf bàyyi ko ba mu xëy suba bu xëy suba mu jël ñetti xalu safara fay ko ci biir saafara gàllandiku ci sangu ci xale boobu lépp lu nekkoon ci moom muy cat gis nga gone dafa war a fonk yooyu sungu fa fuuf xanaa xale yi léegi li ngeen yàq si passe internet ak yooyu mën ngeen koo jënd sungu fuuf jënd ko sungu fa fuuf nga dem nga def loolu li nekkoon sa yaram yëpp dañ daf na si baax loolu dégg nga xale bu ko ciy def da nga am tawféex te la ngay jàng dana des inchallah c'est ça bopp tey loolu lañ leen indi loolu mu doon mbir yu am solo mbir yu am njëriñ xam naa ne is boobu incha allahu rabbi sama technicien bi Ousmane Mbaye dina ko soxla bu baax a baax ndax moom na muy fàttee moom doy na waar boo xam ne nii foog moom muy jël gis bi
adresse bi moo nekk cité Aline Sow nekk ci Golf Sud wetu jumaa ji rek ku ñëw foofu incha allahu rabbi soo wootee ci numéro téléphone yi ñu lay jox dinañ la jël si muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu leen di ñaan rek bu leen fàtte bës cloche bi pour abonné wu pour mun a jël suñu émission saa su nekk di leen jox rendez-vous su suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.